soxna si yiw wala mu bëgg borom kër bu yiw na def secret bi balaa yegg suñu borom dina ko yombalal insha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di siyaara ñu ngi ñaan jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di leen xamal ni ñu ngi leen di fas yéene baaxe yoon wu am solo ci ñaan yàlla soxna wala borom kër képp ku bëgg soxna si yiw wala mu bëgg borom kër bu yiw insha allahu taala bu defee lii balaa yàgg ci lu jege suñu borom dina ko yombalal soxna wala mu yombal ko borom kër insha allahu taala muy lu am solo loo xam ne lépp yoonu ñaan yàlla la ci nuuraan yu doo xam ni xam-xam bi alquran la ak turu yàlla te it xam-xam dëgg la dañu koy laaj bi rek mboolem mbokk yi nga xam ne nit ñaa ngeen wax seen soxla wala nit ci am soxla mën ko defal bu ngir ñu mën a topp yoon nuuraan yu yoon xam-xam bu sell bi nga xam ne alquran la ak turu yàlla tawat na mboolem xeet xam-xam yi xam ne ak njabar la ak sabaan insha allahu taala kon maa ngi sàkku ci ngeen partage ko mboolem mbokki donga daara yëpp ñu mën a jaaju ndax yéen ñi mooy jëriñante kon ñu leeral yoonu jëfandikoo insha allahu taala faidatu wa man arada an yajida zawjan salihan maa ngi jéggulu insha allahu taala képp koo xam ne bëgg naa am soxna na su baax ala kulli haal bindaarewul nag wala mu bëgg am borom kër bu baax waaye danga ko ciy dégg rek insha allah fa lay sàmmal laasi na def bi de kayfiya azil kayfiya tajiduha insha allahu taala bu defee secret bi dana ko am secret bi nag maanaam dangay bind fatihatul kitaab juróom-ñaari yoon 7 fois fatiha juróom-ñaari kese moom dafa mën lépp bu ko waaj bindee te gëm ni fatiha suñu borom def na ci lépp daanaka mën nga ni mooy lépp sax ala kulli haal loo ci yéene mën na ko loo ci juróom-ñaari fatiha loo ci yéene waaye nag yi da ngay bind juróom-ñaari fatiha بعد كل آية في سورة الفاتحة تكتب هذه الآية فتقبلها ربها بقبول حسن غير عظيم بندار وأوتيت من كل شيء ولا عظيم عظيم ñaar yi ngay bind insha allah fataqabbalaha rabbuha bi hasanin nag ñëpp xam nañu wa ambataha moo ci topp waaye saw bi foofu nga woon daal di bind wa utiyat min kulli shay'in wala ajrun azim def ko nii ila axiri fatiha ba juróom-ñaari fatiha yëpp àgg bu juróom-ñaari fatiha yëpp àggee nag nga doog a bind xaatim bi benn yoon insha allahu taala su ko defee nag boo bind xaatim benn yoon ngay sangoo lii bis bu ne ku la yomee nga doog a sangoo tey watas ko alfatihatul wala xaaral sax après nga sikkar naan la sikkar bi boo ko sangoo mën koo def ci diiru juróom-ñaari fan insha allahu taala bis bu ne nga sangoo ko di li nga weddoo ngi nii nag fatihatul kitaab ngay def benn yoon mooy caabi ji def astaghfirullah téeméer yoon def salatu ala nabi bi ay siixa boo mën rek ci dawoon ne nga def ko ñu amal la daal di nag jàng sootul fatiha nga jàng sax bi 79 daal di sikkar ya allahu ya muhammad wala ya allahu muhammadu nga sikkar ko noonu 79 boo ko nga indi aaya bi fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin insha allah nga indi ko bind ko nga indi ko daal di tokkal ba uti min kulli shay'in azim bu ne ci ñoraay nga wedd ko 79 insha allah maa ngi jégalu ci ñumte yu ndaw yi kon aaya bi doo ko bind waaye da nga koy wedd gannaaw boobu nga fa def ba pare boo wedd ba def astaghfirullah ne bi de téeméer yoon da ngay def sootul Faatiha 79 def yallaahu muhammadu wala yallaahu ya muhammadu ba jabaan 79 wala sax nga ne allahu muhammadu 79 daal di indi ay fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin 79 wa utiyat min kulli shay'in wala ajrun azim 79 insha allahu taala ñu ngi leen xaatim bi daal képp ko def suñu maam dina la yombalal soxna ci kàttanu yàlla xaatim bi nag mu nekk xaatim bu yéeme lool insha allahu taala ni ñu ko bindee rek ni ñu koy bindee. su ko defee ci boo taxawal xaatim bi mën nga koy def bu fekkee daa am ko seqal ab relation te bëgg suñu borom matal ko nga jël turam bu fekkee am ko itam mën ngaa dëkk soxna si nga bëgg nu mel nga bind ko foofu insha allahu taala wala nga bind ci ñaan yàlla mu may la soxna su baax rek insha allahu taala xaatim bi ni ñu koy bindee ba pare nga warale ci ñaari yi féete ci kaw bi féete ci nga wooyu fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin yow ñaari féete ñaari côté yi nga waree ci war min kulli shay'in wala ajrun azim yaakaar naa sax ni ñu ko defee noonu leer na insha allahu taala yoolu ñaan yàlla la woo xam ne képp koo def te bëgg soxna bu neexee yàlla suñu borom subhanahu wa taala suñu moom dana yombalal soxna ci kàttanu yàlla kon maa ngi leen ñaan ngeen partage ko
mbokk yëpp mën a jëriñ. yaa ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah.